seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokki groupe laaj ak tontu ci diine ak képp ku dégg suñu kàddu ñoo ngi leen nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen jotaay yi ñu tudde nettalib gaa yi baax yi mooy jotaay bu ñuy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. Amr ibn As bokkoon ci saxaaba yi moom moo ubbi Misra moo fa tasaare lislaam. moo Amr ibn As moomu bi mu ñëwee Égypte mi Misra daa gis ne kat waa Misra léeg-léeg bu dexu seen dex gi muy niil dexu niil gi bu demee ba amatut ndox mi dem ba wàññeeku dañuy jàpp benn xale bu jigéen waajal ko ba mu jekk ñu fodon ko sànni ko ci dex gi. buñ ko defee nag dex gi doo ko commencé am ndox. bi nga xam ne Amr ibn As gis na lool nag mu daal di bind leetar yónnee ko Omar ibnul Xataab mi nga xam ne boobu moo nekkoon amirul muminin ki jiite jullit ñi daal koy xibaar loolu mu gis ca Égypte. Omar ibnul Xataab daal di bind ab leetar boo xam ne mi ngi ko jëme ci dexug niil googu nekkoon Égypte dexug niil. leetar bi la ma ko ci wax mooy yow niilu Égypte yaa niilu Misra bu fekkente ne sa bopp tax ngay wal ci sa ndigalul bopp ngay wale ba ndox mi ñëw ci nit ñi mu faj seen aajo subaa na nga xam ne ñun amuñ ci yow aajo ndax suñu aajo mënoo koo faj. bu fekkente ne nag ci ndigalu yàlla ngay dawe yow dex gi yàlla mi nga xam ne mooy kenn ki noot ñëpp maa ngi ñaan yàlla def la nga wala ngaan ba agsi ci nit ñi ndax ñu mën laa jariñoo. daal yónnee leetar boobu Amr ibn al-As ne ko boo jotee nga sànni ko ci biir dex gi. ba leetar ba agsee Omar daal koy sànni ci biir dexug niil googu ndox ma nag commencé wala ngaan bu baax a baax ba ak sax ci ca kër ya ba nit ñëpp am ndox man koo jariñoo. loolu ku xool al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir ci bi mu nettali fatxu Misra danga gis xis sa boobu. loolu nag mas na jànge wakiilu goo xam ne Omar ibnu Xataab wakiil na ko ci yàlla waaye di ko jàngal ñëpp waaye itam daan ci jàng ne lépp ci ndigalu yàlla lay amee te lépp itam jaamu yàlla lépp jaamu yàlla. daan ci jàng ne lépp loo xam ne mën na koo am ci ak mooy yàlla wala ci ak bokkaale mbaa ci mel noonu su wéetaloon yàlla itam dellu ci moom la ko gën a am bu rafet. gis nga Omar moom àndut ci ñiy jël ab xale bu jigéen di ko sànni ci biir dex gi mais ne ko koy jënde waaye bi mu delloo ci yàlla rek waxanteeg dex gi la yàlla dogal ci kàttanam ak coobareem dex gi dégg loolu ñu ko wax ba commencé di andi ndox. salaamaaleykum wa rahmatullah.